yaa ngeen jëfati mbokk yi way ànd ak ñun seetaan déglu seen cabinet bio Rahma indi leen sirop bio pecto muy sirop boo xam ni daanaka rek dafay dimbali nit ci lépp lu jëm ci wàllu asthme ci wàllu sëqët ci wàllu allergie ci wàllu bronchite ak lépp loo xam ni daanaka rek mën naa solal dënn te buñ sa jugul mën ko indil ay gàllankoor moo waral ñu indil leen seen produit sirop bio boo xam ni ñoo ngi ko defaree miel curcuma huile de Nigel pour de Nigel sauge ail ak thym muy garab goo xam ni macha allah na nga koy jëlee mooy boo xëyee suba le matin nga jël ci benn kuddu naan booy tëdd nga naan di ko def 2 fois par jour dina dimbali asthmatique bi dina dimbali ki am jafe-jafe lu jëm ci wàllu dënn ki am jafe-jafe lu jëm ci wàllu noyyi ak képp koo xam ni dafa am sëqat woo xam ni daanaka daf ko sonal ak bio Rahma bio pecto mën laa dimbali jaa ngi def